غير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد لا زلت ضيفا كريما زائرا أبدا مكرما بقرى الطاعات والسدد. Daara J TV asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi ginnaaw biñ leen nuyoo ziyaare leen tey di guddeel juróom-ñaar ñëw ci naafila tey gi mu doon juróom-benn rakaa bu ne nga tari ci Faatiha benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon qul huwallaahu ahad juróom-ñaari yoon naafila tey gi doon juróom-benn rakaa bu ne nga tari ci Faatiha benn yoon qul yaa ayyuhal kaafiruun juróom-ñaari yoon qul huwallaahu ahad juróom-ñaari yoon sëriñ bi wax na ne képp ku ko def des na ko jéggal ay bàkkaaram te araf ba ne des na ko bindal aw yiw te dana mel na ku lale junni nit te des na ko bindal aw yiw bu bari te lu mu ñaan yàlla def ko incha allah te des na ko jéggal ay bàkkaaram. suñu yóbbulu tey day jëm ci benn aaya wax nañ koy taawilal nit ñi muy fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun mooy ñu xam nan xamal ñu xamut te ñu bëgg a xamal nit ñi ci koor ci ndog yi niñ ci doxee dañuy gis ñu bari seen ndogu day doon ndogu yu yàññ lool mooy ndogu yoo xam ne daanaka ku ko yamale woon mbooloo mën nañ cee ndogoo ñu gis mu yam ci ñaar ni nit te mu sikk na duñ ko mën a jeexal te amaana ñoom defuñu ko ngir puukare wala dara waaye bëgg rek neexal seen njaboot lañ jublu waaye fi mu ne nii nag jamono daa toll foo xam ne nag dañoo soxla lool ndimbalante gën a yaatu ñooñu koy def bu nekkee ak xam def nañ ko ñu ngi leen di sàkku ci loolu ñu gën koo woyofal ba mën ci dimbali ñi amut bu dee dañu xamut ñu ngi leen xamal na leen yéen di waxoon ne jox kenn nit aw tibb moo gën àdduna ak li ci biiram te yéen di waxoon ne na ngeen yërëm ñi ci suuf ndax ki ci kaw yërëm leen kon ñi am te xamul ne moom ndogu li jëru muy xumb lool ndax lépp mënta dugg ci biir yi te amaana boo ko yaataloon am ñeneen ci mën a dogu ñu ciy bàyyi xelal bu baax. jëf mbokk mi day laaj ki nga xam ne guddi gi da koy xoole bëccëg gi mu nelaw ko bu yewoo fay ay borom mu ne am na koor am na koor moom ay bër julli la amee rek ay am na koor waaye nag gënoon na mu julli waxtu wu ne ci waxtu war ci moom benn ngant te xoole bi du ngant dafa mel ne ndax ci coobare bopp na ndax guddi gi lañ wax ne moom la nit war a nelaw bëccëg gi dafa war a jaam yàlla ni ko yàlla wax yéen saa salaam loolu daal julli naafila ci guddi daal moom jëru ko ndax lim te daanaka ci mpala bokk waaye am na koor moom waaye nag am na ay bëri julli waaw dëgg des nag moom allahu alam